mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu waa réew mi yëpp di nuyu jullit ñëpp xaasatan nag di nuyu waa Daarul Muhibbina. waaw boobu itam ak Tafsir Ahmad ak Alaaji Baabu nday joor ak càmmooy la jenn jëmm lañ Alaaji maase leen jar. Tafsir Ahmad baayam Mahmoud ba mag ñenee ñoo maatu la baayam jóge koon fii dem jàpp ci Alaaji Maas tariqa tijaan mu ne ko nag demal ñibbi nag ndukkumaan soo demee seetal këlafa diinaam gën a doy nga jàpp ci moom. ba mu ñëwee kàccoor la dem ci Alaaji Baabu Xummi foofa la ne mel ni taalu wala mel ni moo ko jox wirdu tariqa tijaan waaye nekkee na fa niñ bëgg ci taalu bi ba doomam ji ñuy wax baabu faana ba fa la juddoo mu tuddee ko bi mag ñi ñibbisee nag mu jël Tafsir Ahmad jox ko. Tafsir Ahmad ànd ak Alaaji Baabu ñu laxas dem jàngi. Alaaji Baabu wax na ne suñ demaan dal téere day dalee ci suuf Tafsir Ahmad ba dalee ca kaw ñu daje. mosuñoo wuute benn yoon liñ dund ci ay at mosuñoo wuute ci wax lépp lu Alaaji Baabu wax rek Tafsir Ahmad nangu na ko te def na ko. yàlla benn la leen maa ngi ciy nettali tuuti benn bis yàlla dafa def mu daanu feebar. maa ngi koy fàttaliku Mahmoud Ba moo ma wax ne ma maa la xoosi woon waaye fàtte woon naa ki ma xoosi ne ma kaay seet sama bay ma départ dem bi ma demee fekk naa ko ci néegam mi ngi tëdd Babacar ak Mahmoud ak gën yaa ngi fi mu mel ni ku dem ma ñëw man itam def pexe mu ne gis ne daal kii daal ragal naa neetu fi ma daal di génn rek dawali Alaaji Baabu di ko fekk ko ci néegam ma ne ko Tafsir Ahmad ba ma kaay seet ko mu ne ma lu xew ma ne ko kaay rek mu ne ma déet waxal ma lu xew ma ne ko jógal ñëw rek jógal ndax daal ñëwal mu jóg biñ ñëwee dugg ci néeg bi dafa wëlbati moom it Tafsir yëkkati boor bi dara yënguwut mu ne ko nii Tafsir mu ne ko du nii de déedéet du nii de Tafsir mu ne tekk mu ne ko Tafsir du nii de mu ne xifeet na lum de mu ne ko waaw Tafsir déedéet du nii de keroog man maa woo Omar Ba jël ko ci sama oto yóbbu ko hôpital Alaaji Ibrahima Niass ñu daje fa nit ñu hóolaante woon nit ñu bëggante woon nit ñu doyloante woon mu nekkoon di xidmaal Alaaji Baabu waaye di xidmaal pay bi. Tafsir Ahmad wax naa ne mooy tudd doom ci ngodi ba Tafsir Ahmad mooy jullee néew ci ngodi ba Tafsir Ahmad mooy takk sëy ci ngodi ba Tafsir Ahmad mooy defar ak bokk ci ngodi ba Tafsir Ahmad mooy tarbiyee nit ñi ci taal ci pay bi kooku de lii la neewoon ak Alaaji Baabu te lu mu xam jox ko Alaaji Baabu lu ko Alaaji Baabu sant mu defal ko musu koo tontu musu koo weddi musu te wax naan ko bu doon man nii la déedéet musu taam man xam naa ci dara bu baax a baax kon noonu lañ meloon Alaaji Baabu it daan wax ne maa ngi leen di xamal ne say wi de su busut Tafsir Ahmad la waaw say wi su busut rek Tafsir Ahmad la loolu itam wax ju rëy la waxi borom xam-xam la lépp nag gis nañ ko yàlla baaxee nañu it nag ay doomam fa tabarakallah sunu xaaliqin ñi ngi teg fa seen bàyyi tegoon seen tànk ñi ngi déglu xalifa bi keroog bi mu nelawee Cheikh Ibrahima ba ci dëj bi fi nit ñi toog ñu jullee ko bay waxtaan la ne lépp loo xam ne sama baay joxoon na ko Baye Alaaji Ahmad Ba teg naa ko tey ci loxol Babacar ci taalibe yi muy njiiti taalibe yi lépp lu ñu soxla ci wàllu nañ dem ci Tafsir ci Babacar noonu laa bëgg ñu doxalee te noonu lay doxee ba tey kon Babacar ci li fi ne jiite jumaa ji def lu ne di takk sëy yi di jullee néew yi di def lu ne fa baayam tegoon rek fa la tegu naw nañ ko na fonk ko jàpp ko lool te di ko ci dimbale bu baax muy nit ñoo xam ne daal seen diggante kenn mënu ko wax ba mu jeex nit ñu yàlla baaxee la nit ñu xam sens lañ nag ndax lii sens bi mooy keroog ba Alaaji Baabu di xoo Tafsir Ahmad Ba ne ko damaa bëgg ñu waxtaanee mbiri jumaa ji mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg Babacar nekk ilimaani ratib Cheikh Ibrahima na jiite àjjuma yi bu fi newut na Babacar jiite su fa Babacar newut na Mahmoud jiite loolu ñu bëri duñ ci yàggoo te man fa laa toogoon fekkee ko Mahmoud ak Babacar xoo naa leen bu sama néeg may wax ak ñoom ci fànn boobu loolu moom la ñuy dundal ba léegi waaye Tafsir Ahmad day toog Babacar yéeg ci minbar bi ñu nodd mu yéeg ci minbar bi xutba ba pare wàcc jiite bayam Alaaji Baabu ba dafay toog wéedu ci kenn bi Cheikh Ibrahima ñëw yéeg xutba ba pare wàcc jiite nit ñi ñaanal leen ñoom ñaar ñëpp ñuy dund ci loolu wërsëg bu ko mën a xam wërsëg laa ko tuddee de sens bu rëy la wax dëgg yàlla jékki ba sa jàngi def li nga war a def yëpp jékki ba sa doom di la jiite nga nangu ko rafetal ko te xam ne li mu mën sax mënuma ko loolu may yàlla la ñu ngi ñaan yàlla nag yal na yàlla barkeel leen ñoom ñëpp yàlla bu benn tarqi xam ci yoon wi taxawaay bi yàlla bu mu jeng yàlla nay jub kocc ba péncam yàlla na ko yàlla di tànn ñu jubal rek daa iman ci pays mbaxeen bii nag ak bépp pays bu ko sàkku ñu ngi koy ñaan yàlla ñu ngi lay ñaanal yàlla it bu dee amul beneen laaj ñu ngi lay ñaanal yàlla ndaw nga yàlla na la yàlla def mag li ngay taataan lépp loo bëgg la di nga boo ko bëggutoon doo ci sonn nii di ko taataan di ko déglu di ko xoolaan
loolu loo bëgg nga koy def waaye loo bëggut du la jaral sax poussé ñaare li jaral la xalaat ak nag sax di xalaat lu koy doxal loolu mbaax la rek yàlla na moo la gën a baax yàlla la tànnal boppam melale leen noonu mën na fee romb yàlla na fi romb barke alquran barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam baax na allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam yàlla nañ ci àgg ci bis baak jàmm fekkee ko jàmm ñi ñaan képp ku fi ñëw rek yàlla na nga kontaan boo delloo yàlla na nga xam mébétam del siwaat ci barke baay ak baayam salaamaaleykum wa rahmatullah